بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu màgg bi di kitaabu tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. ci jotaay bi weesu ñi ngi nekkoon ci juróom-ñaareeli bunt bii di juróom-ñetteeli bunt bi boroom téere bi buntale baabu man tabarraka bi shajaratin aw xajarin wa naxwihima. bunt bi ñëw di wax ci kiy barkeelu ci ab garab mbaa aw xeer wala yu mel noone lan mooy àtteem. comme niñ koy defee saa su ne dañuy jàng tegtal yi nga xam ne boroom téere bi indi na ko ci bunt bi ba noppi buñ sa jógee ñëw si ak faram-fàcce. boroom téere bi di al imaam al cheikhu Muhammad rahimahullahu taala dafa wax ni baabu man tabarraka bi shajaratin aw xajarin wa naxwihima wa qawlullahi taala afara'aytum allaata wal uzza al ayat. an abi waaqidin allaythi radiyallahu anhu annahu qaal خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط فمررنا بسدرة فقلنا يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر إنها السنن. قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة إنكم قوم تجهلون لتركبن سنن من كان قبلكم رواه الترمذي وصححه. lii la boroom téere bi indi ci buntu bi mu di ay laayaat yi nekk ci suratu najm ak benn xadiis. kon ci buntu bi ñaari tegtal lañu boroom téere bi indil. tegtal ba sa jiitu ay laaya la yu nekk ci suratu najm, ñaareeli tegtal bi ab xadiis la comme niñ ko jàngee léegi. bunt mi nag boroom téere bi mi ngi ko tuddee comme niñ ko waxee léegi man tabarraka bi shajaratin aw xajarin wa naxwihima. bunt bi ñëw di wax ci képp kuy barkeelu, képp kuy sàkku ak barke ci ab garab, ñëw ci garab di ci barkeelu mbaa aw doj, xeer wala lu mel ni garab wala xeer luy jël àtteem, lu ci mel ni kuy barkeelu ci ab bàmmeel wala xërëm wala yu mel noone di sàkku barke ci barab boobee, comme ni ko jaamukatu bàmmeel yi di defee, ñi nekk ci bàmmeel yi saa su ne, ak jaamukatu garab yee xeer yi. lan mooy àtteem? mu ne comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala di waxee, waxul àtte bi ndax xam giñ ko xam, maanaam mooy ne bokkaale na képp ku
barkeelu ci ab garab mbaa aw doj mbaa ab xeer mbaa bàmmeel ak lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala santuñu ñu sàkku ci barke, yow bokkaale nga. ndax lii di barke ci yàlla subhanahu wa taala lañ koy sàkkoo, ak mbir yi nga xam ne moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ne lii day dafa barkeel, lu su mel ni téeram bu tedd bi di alquranul karim nga xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa ne mubaarak la. jullit bi di barkeelu ci alquran ci nañ koy barkeeloo ci jàng ko, jullit bi di ci jëlee barke. waaye bépp jëmm boo xam ne nit ki daf say jublu di sa sàkku barke, na yëg ne bokkaale na, moo xam garab la walla xeer la walla bàmmeel la walla nit la sax ci jëmmam, walla ay mbir la, ay bagage la yoo xam ne dañu naan diw mu baax mi day bagage yi la daan jëfandikoo, mu jóge fi bagage yooyee nit ñi di ci barkeelu, moo xam ay yéreem la walla ay toogoom la walla ay lu mënti doon. loolu mbokki jullit yi di sàkku barke ci lu dul yàlla subhanahu wa taala, loolu moo ko dugal ci bokkaale. waaye loolu it moom moo tax bunt bi boroom téere bi fas ko fii, comme niñ ko waxee woon, mboolem bunt yi ñëw dafay faram fàcce mbir mu màgg mii di wéetal yàlla, nga xam ne boroom téere bi ci la bind téereem, war gi mu war ñu defal ko yàlla subhanahu wa taala moom kese, bañ ko see bokkaale ak dara. bunt bi kon leer na nàññ ci rapport bi mu am ak téere bi, ndax bari gu li bari ci nit ñi jublu ci ay garab ak di jublu ci ay xeer ak i bàmmeel ak i nit sax, di barkeelu ci ñoom ak di leen raaya ka riis. loolee lépp bokk ci li nga xam ne ni moom mooy bokkaale. ñu xam ne loole ci jëfi ceddo ya la jóge, comme ni muy ñëwee insha allahu taala, ak ni ko yàlla subhanahu wa taala nettale ci téeram bu tedd bi ci tegtal yi di ñëw. ceddo ya ci loole lañu nekkoon, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral it ne xeetam dinañu jaar ci yoon woowee. mu leeral lool ngir wott looleen yoon woowee nga xam ne yoonu bokkaale la, te mu bari lool tey. lislaam nag dafa ñëw di dindi loolu ak di ko weddi ak di sant jullit bi mu jublu ci boroomam subhanahu wa taala ci wéetal ko. moo tax boroom téere bi jiital ci laaya ya ñëw ci surat an-najm: afara'aytum allaata wal uzza wa manaata ath-thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun diza. maana laayaat yi comme ni ko waa tafsir di waxee boroom xam-xam yi, yàlla subhanahu wa taala di wax ak nit ñi, di wax ak bokkaalekat yi, di wax ak mboolem nit ñi ne leen waaw, laaj naa leen, lii di laat, allaat bokkoon na ci xërëm yi waa Makka daan jaamu, maanaam arab yi d'une manière générale. allaat bokkoon na ci xërëm yiñ daan jaamu. mu ne leen waaw, lii di laat ak ki ñuy tuddee Uzza kadhalika bokkoon ci xërëm yiñ daan jaamu, ak manaat di ñetti xërëm yoo xam ne ñoom bokkaalekat yi dañ leen jàppee woon ay yàlla di leen jaamu. gannaaw ba nga xamee ne yàlla subhanahu wa taala jiital na ci saar wii ay kéemaan yu mag yoo xam ne defal na ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam,
wa laqad raa min ayati rabbihi al-kubra ñum ko jiitale moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wan ko ay kéemaanam yu mag ci rañaane gim ko rañaane woon. léegi yàlla yi moom nga xam ne ñii dañ leen doon jaamu yàlla subhanahu wa taala di leen laaj comme ni ko Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ci sharam ba, ndax di ngeen ko tëkkale kéemaanam yu mag yooyee. ñaareeli laaj ba mu ne leen alakumu dhakaru wa lahu al untha, waaw ndax yéen da ngeen di tànnal seen bopp ay doom yu góor waaye ngeen di askanale yàlla subhanahu wa taala ay doom yu jigéen, ak ngeen di askanale yàlla subhanahu wa taala ay dendande yu jigéen. ndax boo gisee al uzza dañ ko jigéenal, ndax bu doon góor aazzu la ñuy wax. kadhalika manaat ne ñu ngi ko jëlee ci almannaan, turu yàlla bu mag boobee di almannaan. dina ñëw ci leeral benn bu ci nekk fan lañ ko jëlee ak lan lay wundu. waaye ci gàttal ñoom yéefar yi ak ñoom bokkaalekat yi dañ daan askanale yàlla subhanahu wa taala ay doom yu jigéen ak di ko askanale jigéen. moo tax yàlla subhanahu wa taala ne leen ci laaya yi alakum dhakaru wa lahu al untha, ndax yéen da ngeen di tànnal seen bopp ay doom yu góor. ba kuñ ci bëggaloon ne laa sa soxna mucc na ci doom ju jigéen, da ngay gis xar kanamam dal di changé, da ngay gis mu ànd ak njàqare comme ni ko yàlla subhanahu wa taala nettale ci alquran. waaye bu fekkee góor la am mu dal di bég kon ñoom góor lañu tànnaleen seen bopp, góor lañu tànnaloon seen bopp di askanale yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne mooy ay doom yu jigéen. yàlla na leen tilka idan qismatun diza, maanaam atte bu jengee nii day loolee day atte bu jeng la, ñàkk maandu weesuwul lii. kon yàlla yi yàlla subhanahu wa taala ñii ñu jàppe woon ay yàlla muy laaj bokkaalekat yi ndax yàlla yooyee ëmbal nañ leen lenn ci ay njëriñ mbaa ñu mën leen a lor ba nga leen di jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. déedéet, amul benn lor buñ leen mën a lor wala benn njëriñ buñ leen mën a ñoddil. moo xam kii di Uzza la wala Manaat la wala leneen nga xam ne imma ci xeer la aw doj, xeer lañ ko jële, wala garab la guñ daan jaamu, wala sax mbir la moo xam ne ñoom ñoo ko defar ak seen loxo ba noppi wëlbatiku di ko jaamu. kon ñetti mbir yi yàlla subhanahu wa taala tudd fii ay xërëm la yoo xam ne ceddo yi dañ leen doon jaamu. al Uzza comme niñ leen ko waxee woon léegi ma nga nekkoon ca Makka, waa Makka di ko jaamu. ñu ne ñi ngi ko jëlee ci al Aziz, ñoom turu yàlla bi di al Aziz ñu jël xërëm boobee tuddee ko Uzza. képp ku nekkoon Makka ak képp ku daan jaar ci yoonu Makka xamoon nañ xërëm boobee daan ko jaamu. kii di Allaat kadhalika xërëm la boo xam ne waa Taif ak képp ku nekkoon ci seenu yoon ak seen ngir dañ daan jaamu xërëm bi di Allaat. ñii ne ñi ngi ko jëlee ci turu yàlla subhanahu wa taala lañu changé tuddee ko Allaat, jëlee ko ci al ilah di ki ñu war a jaamu. ñii ne benn waay ju baax juñ doon waxe Allaat ki daan def li ñuy tuddee lattu sawiq,
maanaam kaana yaluttu assawiqa lil xaaj, ndax aaya bi am na ñaari njàngiin. afara'aytumu laata wal uzza, njànginu taxfiif maanaam woyofal taaji taa bi nekk ci allaat, ak njànginu tashdid allaata. ñu ngi ko jëlee kon ci ñaareelu maana bi ci ki nga xam ne mooy allaat melokaan la ci waajooje nga xam ne da daan jël lu mel ni sunguf boole kook lu mel ni diw ñor defar ko ba nga xam ne daal mënees na ko jëfandikoo di ko jox ñi nga xam ne ñooy ujaaj yi. mu daan def jëf ju baax joojee waa joojee di leel ujaaj yi ba mu faatoo ñu jël bàmmeelam ba daal di koy jaamu, wala sax moom ci boppam ñu jël ko def ko li nga xam ne moom mooy statue di ko jaamu, ñu tuddee ko allaat. kon boobee mooy maana tashdid bi. bu fekkee ci maana bu njëkk ba la boo xam ne bi ñu woyofal la allaat, ñu ne ñu ngi ko jëlee ci turu yàlla bi di al ilah wala allah, ñu changé ko tuddee ko allaat. bum ci mënti doon nga xam ne rek xërëm la boo xam ne gox yooyee dañ ko daan jaamu ci waa Taif ak ña féete woon boor yooyee. Manaat nag mi ngi nekkoon waa Najd ak waa Madina ak ñi féete woon boor yooyee, goxi Najd ak Madina, ñoom ñoo moomoon xërëm boobee daan ko jaamu ñoom it. kon nga xam ne lii ñetti xërëm la yoo xam ne bokkoon na ci xërëm yi gënoon a siiw ci jamonoy ceddo, donte ne amoon na yeneeni xërëm yu fa nekkoon su mel ni Hubal ak yeneen bal giir gu nekk da daan am xërëmam, famille bu nekk da daan am xërëmam, bal nit ku nekk sax da nga daan am say xërëm, daan jublu ci sa xërëm yooyee ci say aajo ak ci say mbir ak di barkeelu ak yu mel noonee. waaye loo sa jël rek imma cosaan nga garab la gu ñu yett dal di koy taaj, wala aw xeer la doj wu ñu yett dal di koy taaj ba wëlbatiku nag di sàkku barke ci moom, ak wëlbatiku di ko diis say aajo ak di muslu ci moom ak di ko defal mboolem li nga xam ne mooy ay jaamu yàlla, waliyaadu billahi subhanahu wa ta'ala. yàlla subhanahu wa ta'ala ci laayaat yi muy jajj ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi ci jublu yi ñu jublu ci yàlla yooyee, mu leen di laaj seen yàlla yooyee ci laaj yi nu tuutal ko ak toroxal mbir yooyee nga xam ne yu ñàkk solo la. doomu aadama bi dem ba di jublu ci ay xeer ak i garab ak i sax suuf, bàmmeel bu ñu suul nit ki nga xam ne dem na ba koddi mënatul dara faatu, ñu gas suuf ba mu xóot suul ko, mënalul boppam dara, aw nit wëlbatiku di jublu ci bàmmeel yooyee di sa barkeeloo ka di ko jaamu ak di ko ñaan. te noone mu amee woon ci jamonoy ceddo, noona la amee sunu jamono, te noona lay amee ci mujjum jamono. ndax même yàlla yi ñu tudd fii di laat ak uzza, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci xadis bu wér, xadis baa nga ci saxiixu muslim, mu ne laa yadhabu alleylu wannahaaru xata tucbada allaatu wal uzza. àdduna du jeex mukk nudul balaa àdduna di tukki nit ñi dinañ delluwaat di jaamu kii di laat ak al uzza. laat ak uzza ni ko bokkaalekat yi daan jaamoo bu njëkk dina demaat ba mujjum jamono ñu koy jaamu. kadhalika même bu dul laat ak uzza, nit ñi ci jamono ju nekk, rawatina bu demee ba lislaam tumuranke, nit ñaa ngi jublu ci ay xeer ak i garab ak i bàmmeel di leen jaamu ak di sàkku barke, niñ ko waxe woon léegi ci mbir yu mel nii. gis naa ay garab yoo xam ne
ci sunum réew ma di Sénégal ay nit di sa jublu yenn garab yoo xam ne dañ leen di tawaaf waliyaadu billah ak garab yoo xam ne nit ña dañuy ñëw di riisu ci garab ga ak di sa raay seeni yére ak di ko raay ci seenu yaram ngir lan ngir sàkku ak barke comme niñ ko buntalee ci bunt bi baabu man tabarraka bi shajaratin di sàkku ak barke ci garab googee nga gis jigéen ñi ci gox yooyee noonu ku ci jóg di dem marché ku ci jóg di dem ci jaba balaa muy dem sax bu xëyee suba teel ba lu muy njëkk a def mooy dem ci garab ga wala jaar ci garab googee ñu naan garab gi day diw dafa mës a jaar moo tax wala diw dafa mës a toog ci suufu garab gii ñu wëlbatiku di jaamu garab googee waliyaadu billah am ci garab yoo xam ne moom dañoo mujj def ko jàkka tabax fa jàkka am ku fa nekk teg fa keesam ku ñëw barkeelu waaye ku ñëwit joxe dara te loolu moom moo gën a bokk ci li fa bàyyi ñooñee nit ñi dajaloo gi ñu fay dajaloo ak lañ koy jox ak lañ fay bàyyi ba tax na dañuy jël barab yooyee defar ko ba mu baax nit ñi di fa ñëw ñu lay suuf sa ba mu nooy ñenn ñi sax gis naa ñu fay sujud waliyaadu billah te lii may wax bari na ci sunum réew ma Louga gama nekkoon bari na fa ay garab yu ñuy def loole ak feneen ak feneen ak feneen ci Sénégal waliyaadu billah nga gis ne kon mbokki jullit yi lii nga xam ne boroom téere bi muy wax lii nga xam ne moom sunu digganteek moom ëpp na ñaari siècle ak tegtal yim fi indi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy nettali li ceddo ya daan def ak li amoon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ubbee Makka jóge fa dem Xunayn xeex yi nga xam ne ñooy Hawazin ci la mabbe neenal yàlla yi fa nekkoon yëpp laat bi ñu leen wax fii ak Uzza ak Manaat ñëpp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee fi mbooleem luñ doon jaamu lu dul yàlla subhanahu wa taala mbooleem xërëm yi nekkoon ca Kaaba ga nit ñi daan ko jaamu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam màbb ko daaneel ko jëlee ko fa yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woo nit ñi ci li nga xam ne moom mooy tawxiid ñu wéetal yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu bañ koo bokkaaleeg dara waaye comme niñ ko junjee léegi jamono lu muy gën di dem rek nit ñi di delluwaat ci la nga xam ne la bokkaalekat yi nekkoon bu njëkk kadalik comme ni ko xadis bii di ñëw di leerale jaar ci yoonu ñi nga xam ne ñooy yoonu nasaraan si ak yahudi ci bokkaale loolee saa su ne dafay am ba tax na saa su ne dafay war ci boroom xam-xam yi ñu leeral li nga xam ne moom mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala leeral ko nit ñi leeral li nga xam ne moom mooy bokkaale nit ñi xam ko comprendre ko ndax ñenn ñi nga xam ne tey ñoom ñooy jublu ci garab yooyee daan dañuy sàkku barke wala jublu ci nit daan dañuy sàkku barke ci moom di ko raayaka di barkeelu ñi ci bari ci ñoom xamuñu dëgg lan mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala ñi ci bari ci ñoom xamuñu dëgg lan mooy bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala ba tax na ñu war koo leeral wala xamle yàlla subhanahu wa taala ak àq bi mu am ci ñun àq boobee xam ne waruñu koo tuxal di ko defal keneen ku dul moom subhanahu wa taala ñaata barab ngay gis ñaata barab bi day diw def fee feeñu ñuy wëlbati ko jël barab boobee def ko barabu jaamukaayu yàlla subhanahu wa taala wala barabu barkeelukaay waliyaadu billah
loolee lépp ci buntu bii la mbokki julliti kon si laar yooye leer na lan moo tax boroom téere bi indi tegtal boobe ci buntu bii ci ne nit ñi dañ daan jublu ci mbir yu mel nii lu si mel ni ay garab wala lu si mel ni ay xeer wala lu si mel ni bàmmeel ngir lan ngir sàkku barke ba wëlbatiku di ko jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala ñëw jàjji leen tere leen li nga xam ne mooy jublu ci kudul yàlla subhanahu wa ta'ala si ñaareelu tegtal bi mu indi fi xadiisi abi waaqid allaythi radiyallahu ta'ala anhu mu nettali ne dañoo génnoon ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Xunayn comme nañ leen ko junjee léegi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee fatxu makka bi mu ubbee makka jóge fa jàll Xunayn moo doon Taif yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ànd ak saxaabaam ya tolloon ci fukki junni ak ñi nga xam ne ñoo dugg ci lislaam keroog ci fatxu makka toll ci 2 junni presque ñoom ñëpp nekkoon ay 12,000 personnes yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom jublu fële nga xam ne moom mooy Xunayn ak ubbi ko si yoon wa dañoo romboon garab goo xam ne bokkaalekat yi dañ fa daan wékk seeni jaasi ngir barkeelu si comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala waxee ndax dañ daan wax ne garab gi day boo si wékkee sa ngànnaay wala sa jaasi dafay gën a ñaw maanaam guerre ba nga jëm wala xare ba nga jëm dang sa gañe nangam ak nangam ci ay pas-pas yoo xam dañ ko ajoon ci garab googee doon garabu siddéem lu jiitu loolu mu leeral ne ñun dey bi ñu ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dañuy doog a dugg ci lislaam ay wàcc bees lañ ñoo ngi doog a dugg ci lislaam moo tax wa nahnu hudathaa wa ahdin bi kufr bi ñu jógee ci ak kéefar yàggul dara ñoo ngi doog a dugg ci lislaam loolee daf ko wax ngir ngàntal raawi bi dafa wax loolu ngir ngàntal li muy bëgg a wax ci kanam njuumte wu rëy wi nga xam ne ni tàbbi nañ ci lan moo ko waral la ko waral mooy ne ñun dey dañuy doog a dugg ci lislaam xamuñu woon lu bari ndax magi saxaaba yi ak ñi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo leen yar ñu yàgg ak moom xam li nga xam ne moom mooy tawxiid sàkkuwuñu woon loolu jaaruñu woon ci yoon woowu waaye ñii doon doog a dugg ci lislaam nga xam ne xamaguñu lu baree bari bi ñu rombee garab gii yéefar yi daan ci wékk seeni jaasi ngir barkeelu ñu romb geneen garab di garabu siddéem kadalika ñu ne ko waaw yow ki yàlla yónni ndax dooñu defal garab gii dooñu may ñu def ci garab gii li gaa yele di def garab googee ñuy tuddee zaat anwaat ndax liñ fa daan wékk seen jaas yi wékk seeni ngànnaay ñu ne ko waaw ñun ndax duñu jël garab gi ñu nit wékk ci sunuy ngànnaay comme ni ko gaa yele di defee maanaam bokkaalekat yi ni ñuy jàppee garab gale di ci wékk seen jaas yi ngir barkeelu ndax dooñu bàyyi ñu nit ñu wékk sunuy jaasi ci garab gii def ni ñoom bi ñu waxee loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahu akbar daal di kabbar yàlla subhanahu wa taala daal di koy màggal te loolu yi comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala di waxee mooy liy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu gisaan lu ko yéem mbaa mu gis lu mu bañ lool da daan kabbar mbaa mu tasbix ne subhanallah waaye du def ni ñenn ñi tey buñ gisee lu leen yéeme di tàccu wala du
njubu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan kabbaar mbaa mu wax subhanallah. kon gaay bi ñu waxee kàddu gu rëy gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lam sa njëkk a teg mooy kabbaar ne allahu akbar, daal di ci teg ne innaha sunan wala neexee nga ne innaha sanan, ñaar yépp wér na. mu daal di ne wax dëgg fa yàlla maanaam yoon wa gaa yi jaaroon ngeen bëgg a jaar, yéen a ngi bëgg jaar ci yoon wa gaa yi jaaroon. dal di waat teg ci ne qultum walladi nafsi bi yadi, mu ne maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk mu di borom bi subhanahu wa taala, wax ngeen wax joo xam ne day la gaa yi Muusa yi waxoon Muusa lan lañ ko waxoon, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. la waa banu Israil lañ waxoon Muusa. banu Israil mooy Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Yaqub boobee moom moo tuddoon Israil, doomam la ñuy wax banu Israil. képp ku njabootee ci njabootam di juif yi ñoom ñooy banu Israil, di doomi Yaqub alayhi salaatu wassalaam. Yaqub Ishaq moo ko jur, Ishaq Ibrahim moo ko jur. kon buñ ne banu Israil moom mooy Yaqub. léegi waa banu Israil lañu waxoon Muusa, ñu ne ko wutal ñu yàlla comme ñii ni ñu amee ay yàlla. lañ sa jublu mooy yàlla boo xam ne dañ fay nekk di def ya ñuy def comme ni ñële amee ay xërëm. ñu ne ko yow it wutal ñu loo xam ne daal ñun dañ fay nekk di barkeelu di jaamu di def di ñee di def. loolu la waa banu Israil waxoon Muusa daal di leen jàjj, inna haa'ulaa'i mutabbarun maa hum fii wa baatilun maa kaanu, comme ni ko laaya ja waxee. kon waa banu Israil déviation boobu ñu naroon a def sàkk ko ci Muusa, jaamu xërëm, la gaa yi bëggoon ñoom it ci jublu ci garab ngir barkeeloo loolu lañ sàkku ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam. yenente bi réyal ko, dal di màggal li ñu wax ci ñoom, dal di taral ak wax seen kaw. la jiitu mooy kàbbaar gi mu kàbbaar ne allahu akbar. ñaareel ba mu waat ci boroomam ne walladi nafsi bi yadi. ñetteel ba mu dëgëral wax ji ci tawkiid, li ñuy tuddee tawkiid ci baatu arab ne innaha sunan, maanaam yéen a ngi bëgg jaar ci yoonu gaaya. kon ñu gis ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne ij'al lana ilahan kama lahum aliha, la gaay waxoon Muusa alayhi salaatu wassalaam. mu ne innakum qawmun tajhaluun, maanaam yéen day ñu réer ngeen. mu teg ci ne la tarkabunna sanana man kaana qablakum, waat naa ci ne di ngeen jaar ci yoonu gaa yi leen fi jiitu woon. nu ko waxee ci beneen xadis ba kadhalika la tarkabunna sanana man kaana qablakum xadwa alquddati bilqudda. ci beneen xadis bi mu ne bu ñu duggoon sax ci paxu mbëtt di ngeen fa dugg, maanaam ñi leen fi jiitu woon fa ñu jaaroon di ngeen jaar ci yoon topp leen tànk ak tànk. mu ne bu ñu duggoon sax ci paxu mbëtt di ngeen fa dugg ngir lan topp gu ak roy gu tar gi ngeen roy ñi leen fi jiitu woon, rawatina ci wàllu bokkaale. comme nañ ko junjee woon léegi, mbokk jullit yi, xeet wi dina dem bal sax dem ba ñu bare réere li nga xam ne mooy wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala.
àq yu bare yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala ko yeeyoo ñu jël ko di ko defal keneen baa ñu koy defal leneen te loolu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xeet wi dinañ fa yegg. Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala ci sharam ba dafay wax ni mu ne hada yubayyinu lana anna hadihi al umma tasluku masalika man kaana qablaha. lii dafay ñëw di ñu leeral ak di firndeel ne xeet wii dina jaar ci yoonu gaa yi leen fi jiitu woon. wa annaha tubtala bima btuliya bihi man qablana min al umam, ne xeet wi dees na ko nattoo la yàlla nattoo woon xeet yi ko fi jiitu woon. mu ne min ibadati al ashjaari wal ahjaari wal asnaam wal ghuluwi fi salihin wal ghuluwi fi al anbiya wa ghayri hada. ci lan? ci di jaamu ay garab ak di jaamu ay xeer ak di jaamu ay xërëm, lépp mi nga am ci xeet wi. ak di ëppal ci ay nit ñu baax, di ëppal ci yenente yi, di ëppal ci sunu yenente alayhi salaatu wassalaam. ana waa ji waxoon ci fan yi ñu weesu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jàng at mu jot ñu koy jàng loolu ñuy tuddee al burda, yaa akramal xalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xuduuthi alxaadisi alamimi. ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci qasidaam boobee nga xam ne dafa fees dell ak shirk, jël yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lépp lu doon aqu yàlla subhanahu wa taala mu jox ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko cheikhuna cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala di waxee mu ne wax ji mu wax ne yaa akramal xalqi jublu si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam maa li man aluudu bihi ba abyaat yooyu jeex. bu waxoon yaa xaaliqal xalqi maa li man aluudu bihi wax ji daal di jub xocc. yaa xaaliqal xalqi, yow mi bind mbindee fii, lépp lu mu askanal yenente bi sallallahu alayhi wasallam foofu yàllaa ko moom. kon loola la waroon a wax, la mu waroon a wax mooy yow mi bind mbindee fii, pa yaa akramal xalqi, yow mi gën a tedd ci mbindeef yi, jublu si yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy saxal lépp loo xam ne yàllaa ko moomoon si li nga xam ne mooy xam kumpa, xam la nekk si lawxul mahfuz, di jublu si moom di laqatu si moom li ñuy tuddee al iyaad ak al liyaad waliyaadu billah. kon lii mu wax fii lu am la ci nit ñi jublu gi ñu jublu ci ay xeer ak i garab, ak ëppal gi ñu ëppal ci ay nit ñu baax, ëppal gi ñu ëppal sax ba si sunu yenente alayhi salaatu wassalaam. mu ne wa gayra hada waqaa fi nnaas waqad waqaa fi nnaas alladi axbara bihi nnabiyu sallallahu alayhi wa sallam. kon lii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii am na ci nit ñi, xatta ubidat al qubur, ba ñuy jaamu bàmmeel yi. wa azumat wa buniya alayha alqibaab walmasajid, mu màgg lool, maanaam jaamu gi ñuy jaamu bàmmeel yi, dem di fa tabax ay jàkka ak qibaab ak qubba, doo ràññee lii ndax jàkka la wala lii bàmmeel la. buñ la ko wanoon ne la lii de jàkka la doo ko weddi, te boo duggee sa biir ndekete bàmmeel la. bàmmeel la nekk ci biir, nit lañu suul ci biir, aw nit di fa ñëw di fa def ay jaamu yàlla, ndéem duñ ko ñaan sax moom ma fa tëdd, ay di ko diis seeni aajo ak seeni soxla, waliyaadu billah min ashirki al akbar, ci lii nga xam ne mooy bokkaale gu mag gu ñuy def foofee. mu ne kullu hada qad waqa, lii lépp am na ci xeet wi. kon di jublu ci ay garab di sa riisu ak di ko raay seeni yaram ngir sàkku barke, wala ay xeer, loolu lépp mbokk jullit yi bokkaale la.
sàkku barke barke mi ngi ci lu yàlla subhanahu wa taala def barke ak lu mu sant lum ñu sant nañ ko def. moo tax même sax kaaba gi mbokki julliti moo taxoon bokk na ci fiqh Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ba ci xajarul aswad lan la ko wax inni a'lamu annaka xajar xam naa xelli ne aw doj kese nga xeer kese nga doo jëriñ doo lor bu fekkul woon ne sax dama gis yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu lay foon duma la foon ndax xeer kese nga. kon même foon bi ñuy foon xajarul aswad ku ko mën te foon daal di koy joxoñ ak raay gi ñuy raay li ñuy tuddee ar ruknul yamani comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon loolee nit ki daf koy def ngir topp yàlla subhanahu wa taala ak topp yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam topp la de mais du sàkku ak barke ci xeer woowee wala doj woowee déedéet. moo tax ñenn ñu réer ñi da ngay gis mbooleem kaaba gi dañ koy raay te nit ki amul droit di raay kaaba gi ak di si riisu ay di ko raay ci aw yaramam ngir sàkku barke. aw doj la rek même xajarul aswad maanaam pierre noire boobee deesu ko raay ngir barkeelu ci déedéet mais dees koy foon mbaa ñu joxoñ ko toppee ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu yàlla ji foofu la nekk. kadhalika ar ruknul yamani dees koy raay muy coin yéménite bi ngir toppee ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jëf gi mu jëf loolee la ñuy def. lu wees loolee ci kaaba gi deesu ko raay deesu ci barkeelu. même ñi nga xam ne dañuy ñëw di jéem a dagg ci mbalaan mi nga xam ne moom la ñuy muuree kaaba gi wala sax di jël dara ci makka moo xam ci suuf sa la même fii baqiya ngay gis ku fa dugg di tibb ci suuf si di ko yóbbaale mbaa ñu def ko ci mbuus di ko yóbbaale mbaa ñeneen ñi di ko fas yenn jigéen ñi jël ko fas ko ci seen kaala wala ci dara ngir lan ngir barkeelu naan suufus Medine wala suufus Makka yaa axi loolee lépp ci athar ak yi rogalaat jóge sa ceddo yàlla. mbokki jullit yi diine lislaam du noonee. loolu taxoon bokk na ba léegi ci fiqhu Umar maanaam ci dégg diineem ak sàmm gim ñu sàmmal sunu pas-pas roye ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm diine ji ba nim fi jógee bi mu gisee gaaya di jaar wenn yoon ñoom ñëpp jubal foofa di dem mu ne waaw ñii fu ñu jëm ñu ne ko ñii day garab gi ñu naan shajaratu ridwan te mooy garab ga yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaayante woon ak gaaya keroog bi ñu ne rey nañ Uthman radiyallahu taala anhu mu jaayanteeg ñoom ci fayul ko ci yéefar yi ba yàlla subhanahu wa taala gërëm leen wàcce ci ñoom saxaaba yooye jaayante woon ak yenente bi sallam ay laayaat gërëm leen. suufu garab googee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon ñu koy tuddee shajaratu ridwan wala shajara bi nga xam ne bay'a fala amee woon nit ñi dañ fa daan dem ba ci jamonoy Omar nit ñi di jublu foofa di dem bi mu laajtee ñu ne ko nit ñi de foofa la ñuy jëm ndax garab la goo xam ne yenente bi sallam dafa toogoon ci suufu garab googee di jaayante gaaya dafa digle ne nañ ko dagg nañu dagg garab googee nañ ko fa jële dal di maasale suuf sa ndax lan ngir baare rek nit ñi ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu ñañu fi jiitu woon comme nañ ko waxee woon léegi di déviation ci diine di leen yóbbu ci li nga xam ne moom mooy bokkaale waliyaadu billah lépp loo xam ne ni sharia saxalu ko ci ne
nii lañu waree jaamoo yàlla subhanahu wa taala jullit bi warula jaamoo yàlla noonu. te bokk na ci loolee di sàkku barke ci loo xam ne yàlla subhanahu wa taala digaluñu ñu nañ ci sàkku barke, comme lu ci mel ne ay garab wala ay xeer wala ay bàmmeel wala sax ay nit ak i doomu aadama, nit ñi di jublu ci ñoom di sàkku barke ci ñoom. loolu yi lépp mbokk jullit yi dafay wuuteeg li nga xam ne mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala comme na mu waree, waaye dafay génne nit ki ci li nga xam ne moom mooy tawxiid, di ko yóbbu ci li nga xam ne moom mooy ashirk waliyaadu billah. loola tax borom téere bi daal di fas bunt bi. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.